أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi nuy teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di am yéene yi amaat ak yéen jataay yéen doon amal muy di indi xissa yi yonente yi ci alquran di ko leeral mbokki jullit yi ngir ñu mën cee jàngate tey jii ñu agsi ci sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam sayyiduna Isa nag mooy ki mujj ci yonente bani Israil yi alayhimu salaam su borom tudd na ko ci yonente yi mu nettali yonente bi ndax alquran dafa wax yonente bi ni ko yonente yëpp nettaliwuma la leen waaye ñennat ñi laala nett li ñu ci nettaliwuma la leen te dañuy wax ni yonente yëpp bu ñu àndee ak ñi ñu yónni ak ñi ñu sol ñëpp bu ñu àndee ñu ngi toll ci xakadun téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay yonent muy ku ñu sol yónni ko ak ki ñu sol te yónni wuñ ko bu ñu booloo ci lim boobu la ñuy toll fa xakadun waaye ñi ci doon ay yonent yu ñu sol yónni leen ñu ngi toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett alquran nag ñaar fukk ak juróom rek la ci tudd ñaar fukk ak juróom yooyu Isa ibn Maryam alayhi salaam ca la bokk alquran nag da dul téere bi histoire dama koy wax jamono bu ne du téere boo xam ne taarix a ko tax a jóg tàmbalee ci bopp ba di nettali ba mu àgg lu ci ne xissa bu ne day seet la ko ci gën a itteel nit ñi mën cee jàngale mu leen jubloo jàngal mu tàmbalee ko foofa yemale ko foofa moo tax kon bu ñuy nettali histoire Isa dana ci am lool ci alquran lañ koy sukkandikoo li ci des ñu nettali ko jëlee ko ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ koo jële woon ca téere yu jëkke Ibnu Kasir nett na ci lu bari ci moom laa koy sukkandikoo insha allah waaye ma ne alquran nag am na ay aaya fukki maa ngi natt lu mat juróom-ñeenti saar yu bokkut yoo xam ne bu ci ne tudd nañu ca mbirum sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam waaye ci biir juróom-ñeenti saar yooyu ma ne am na ci fukki tomb ak ñaar yu fés yoo xam ne lu ci ne day leeral mbirum sayyiduna Isa boo defee loolu laay jëkk leeral ba noppi loolu dugg ci détails yi insha allah bokk na ci li alxuraan indi leeral juddug sayyiduna Isa mu juddoo ci ndey ci ludul baay loolu suñu borom mi ngi ko nettali bi muy wax ci mbirum Maryam bi malaayika yi waxee ak moom ni ko suñu borom dana la may doom mu wax ni nan laay amee doom te jaxasuwuma ak góor suñu borom ni ko noonu la ko malaaka bi xamal ko ni ko noonu la ko suñu borom dogale dana la may doom joo xam ne daal mi ngi tudd Masih Isa ibnu Maryam dana bokk ci ñi nga xam ne ñu ñu jublu la ñu doon ñu dëgmal la ñu doon ci àdduna ak alaaxira bokk ci ñi jege yàlla dana waxante ak nit ñi ci berso lalu liir dana waxante ak ñoom buy magum jëmm te ci nit ñu baax ñi la bokk bi mu ko waxee bi ko malaayka yi waxee loolu nag ca la laaja ni waaw nan laay amee doom te mbindeef laalu ma ñu ne ko kazalika allahu yaxluqu ma yasha suñu borom mooy doxe noonu lu ko neex rek lay bind isa xadee amran fa innama yaqul lahu kun fayakun lu muy dogal daal ci baatub kun fayakun la koy dogal waaye alxuraan tudd na it ne loolu lii kat kiimaan la mooy juddu ci ndey ci ludul baay waaye nag buñ ko xoolee ci kàttanu yàlla nag lu mën a nekk la ndax génnul ba loolu lépp nag muy judd gi mu juddu ci ndey ci ludul baay wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu liir du tere mukk rek mu nekk jaamu yàlla bokk ci mbindeef yàlla yi suñu borom misaal ni misaalum Isa moo ko aadama rek ñoom wala sax aadama kuy seet moo gën a yéeme
ndax kii dafa judd ci ndey ci lu dul baay aadama moom dafa am yàllaa ko amal ci lu dul ndey ak baay jarul ci benn ci ñaar yi loolu la alquran di wax ne inna masala isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun misaalum isa fa yàlla moog misaalum aadama rek ñoom ci suuf la ko bind ne ko kun fayakun mu daal di nekk waaye alquran leeral na it ni am na ci béréb bu mu leeral la ni isa waqante na ak nit ñi ci ba muy nekk ci lalu liiram setal yaayam ci dañ ko doon tuumaal wax ni it suñu borom moo ko def mu di yonent dénk ko julli ak azaka li feeg mi ngi dund la suñu borom wax ci alquran ni xaala inni abdullahi aataani alkitaaba jaamu yàlla boo xam daal daf maa jox ab téeréem wa jaalani nabiyan def ma di yonent wa jaalani mubarakan aynama kuntu def ma doon ku ñu barkeel fu ma mën a nekk waaw feeni bis salaati wa zakati ma dumtu hayya mu dénk ma julli ak azaka li feeg maa ngi dund wa barram bi walidati ma doon nit kuy topp sama wajur wii walam yaj'alni jabbaaran shaqiyyan def ma doon kuy bandi bu def lu ko neex doon ma it ku texee di wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya ñeenteelu li fes ci lu alquran tudd ci mbirum isa mooy leeral na ci béréb ne isa kat yonent bi yàlla la di baatam bu mu sànni ci Maryam di ak leer gu bàyyi ko ci moom loolu mooy suñu borom wax ci aaya ba ni innama almasihu isa bi Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhum minha naka noonu yàlla leeral na ni isa kat du jomba nekk jaamu bi yàlla moom la wax ni lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun waaye suñu borom leeral it ni isa maa ko yónni muy dëggal tawreet waaye di bégle it ci dikku yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu alquran wax ne wa iz qaala isa bi maryam ya bani israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu ahmad loolu incha allah buñ duggee ci détails yi dina gën a leer ci alquran leeral na ci ba tey ne isa dafa woo bani israil ci ñu gëm ko gëm li mu leen andil jóge ko fi yàlla bokk na ci li mu leen andil nag mu daganalal bani israil lenn ca lañu araamaloon ci ñoom ngir yar leen dafa am loo xam ne suñu borom jublu leen yar moo tax mu araamal ko isa ni leen loolee nag wàccee nañ leen ko léegi mën naa dellusiwaat loolu mooy wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un ndax dafa am yoo xam dañ ko araamaloon ci ñoom ngir mbugale leen ko waaye du woon lu war a araam définitivement loolu mooy fa bi zalmin min alladina haadu harramna alayhim tayibatin uhillat lahum su borom leeral na ci alquran ba tey ci yennati aaya ne yàlla moo ko xamal alquran téere bi xamal ko xikma jàngal ko tawreet ak linjiil loolu mooy wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injiila wa rasulan ila bani israil mu leeral it ni isa andil na leen kiimaan gu jóge ci seen borom kiimaan yim leen wan mu jóge ci yàlla nag mooy daana tabax ci ban lu mel ni am picc wol ko mu daldi naaw ci saasi isa daana fekk ku juddwaale ak ngumba docteur yépp tële ci ni mën si ko faj mu faj ko isa daana faj siti isa daana fekk ku dellu yàgg mu dekkal ko isa daana leen wax lañuy lekk ci seeni kër ak lañuy denc ci seen biir néeg te loola doon lu sori ab gisam kon dekkal ku dee ak sos ak dund te mooy def lu mel ni njanaaw mu tabax ko wol ko mu daldi naaw ak
puus ab dund te mooy wéral ay tawat ak xaybu wu ko suñu borom xamal te mooy la ñuy lekk la ñuy denc ci seen biir néeg ma leen ko leer loolu ay mujisaat la yoo xam ne buñ ko dajalee bu ñu xoolee ci yooyu rek la aju muy sos ak dund wala delloo si ak dund wala delloo si jàmm te jàmm ab bànqaas la ci dund ak nag won leen loo xam ni lu sori ab gisam la mu doon kiimaan yu suñu borom def ci moom muy ay kaawteef yoo xam ni bu suñu borom bindee ci ñoom ak ngëm danañu ci jaare ngir gëm waaye alxuraan it leeral ne am na ñenn nag ci bani Israël ñu ko wuy si ci woote boobu muy woote ba mu am ci ay saxaaba ay àndandoo te loolu mooy ba Isaa demee ba yëg seenu weddi la leen ak ginnaaw bu mu leen wan li mu leen wan ci ay kiimaan lépp mu yëg ni weddi nañ la woote nag ni leen kan mu may jàppale nag ci woote bii may woote jëm ci yàlla man ansaari ilallah foofu la ko xawaari yoon yi tontu ne ko nahnu ansaarullah amanna billah washhad bi anna muslimun kon noonu ko suñu borom dogale ci Isa la koy dogale ci yonent yëpp dogale ko ci bépp borom pas-pas fokk ko rek suñu borom dana ko dogalalal mbooloo mu bokk ak moom pas-pas boobee jàppale ko ca woote ba jël woote ba di ko jàllale ca ñañ ko mën a jàllale moo tax suñu borom ba Isa wootee ni ñan ñoo may dimbale ci sama woote bii ñuy woote jëm ci yàlla xawaar yoon yi ñoo ko tontu ne ko noonu ansaarullah amanna billah washhad bi anna muslimun alxuraan biral na ci béréb ci fukkeelu béréb ne yahood yi jànkonte guñ doon jànkonte ak mbirum Isa ak sàkku guñ koy sàkku rey ak xiirtal sax buur bi ci rey ko leeral na it ndamu gu ñuy ndamu ci ni ñoom ñoo ko rey waaye suñu borom leeral laale ci biir ni kat yàllaa ko musal yëkkati ko waaye ñoom reyuñ ko salabuñ ko waaye yàlla da leen a jox nirooleem daf ko niroole ak nit ñu rey kookee jàpp ni kooke la ñu rey jàpp ne Isa la ñu rey waaye Isa kenn rey ko loolu la suñu borom wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryam wa ma qataluhu wa ma salabuhu daa di wax ne rasulullah daa ne waaye nag reyuñ ko salabuñ ko walakin shubbiha lahu wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm ña cay woote it ñu ngi ci ay sikk sàkk lañ nekk waaye amuñ ci xam-xamu yaqin bu leer illa tibaa zanni wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi fukki tom bi ak ñaar suñu borom leeral ci sàkku gi xawaar yoone yi sàkku woon ci Isa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi suñu borom wax ne hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i suñu borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isa ci barab leeral na ci ni dikkuk Isa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis penc mu wax ni wa innahu la ilmun lis-saa am nañu jàng la alamun lis-saa mooy mandargam bis penc la ak wàccam loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan jot leeral alxuraan leeral na ba tey ni Isa ginnaaw bu ko yàlla yëkkatee bis penc dana ko laaj ni ko a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la yaag sa yaay di leen jàpp yàlla bàyyi yàlla mu leeral it Isa weddi gum weddi loolu ni waxu leen ko subhanak maa yakunu lii an aqula maa laysa li bi haqq ni ko mukk man ne ko waxuma ko in kuntu qultuhu faqad alimta bu ma ko waxee xam nga bu ma ko waxut xam nga loolu waxuma ko alquran leeral na turu Isa aku mandargaam aku meloom ak aw dàkkentalam turu Isa ci alquran mooy Isa ñu di ko mandargaale almasih di ko dàkkentale ibnu Maryam
aw meloom mooy abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaa ila maryam wa ruhun minhu. Isa turam ci ibriya ci ibraan mooy yasoo seen su wow ñu di ko bindee yasoo seen su tooy lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi duñ di wax ni mooy sababu kii sowe jaam ñi ci réer gi ñu réeroon. waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dund bi Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax muy askanu Isa ibnu Maryam bintu Imran nag aw askanam bu ñu ko toppee dana dem ba jokk ci yonente yàlla Daawud alayhi salaam mu bokk ci sëti Yahuza kenn ci doomi Yaqub yéene Yaqub di ibnu Ishaq di doomi Ibrahim. loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag tudd ci ko tudd tur yi waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd waaye lañu dëppoo daal mooy Isa ibn Maryam bintu Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonente yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza di doomi Yaqub doomi Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiyaa alayhimu salaatu wasalaam. loolu mooy li nga xam ni nettalikat histoire dëppoo nañ ci ku mel ni ibnu Ishaq ak abul Qasim ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta. juddu Isa alayhi salaatu wasalaam sayyidatuna Maryam ak ëmbam Isa alayhi salaatu wasalaam ci injilu Matta mu wax da cay wax ni Maryam dafa am ku ko daan labat ku ñuy wax Yuusuf an Najjaar mu ni ba mu tollee ci di ko bëgg nag jëkk muy ànd ak moom jëkk muy sóobu bu wóor mu gis ne dafa ëmb. Yuusuf doon nit ku baax lii may wax bible bi moo ko bind mi ngi ci ancien nouveau testament bi ci injilu Matta mu wax ni Yuusuf doon nit ku baax bëgguta wuññi mbiram waaye mu dogu ci bàyyi ko ndànk ci suuf génn ca mu dogu ci génn ci bi mu nekkee di xalaat ci mbir moom yi la ko am malaayika feeñu ci gént ni ko Yuusuf ibnu Daawud bul tiit mukk li ngay tiit ci soxna si amu ci ndax li mu ëmbi ruuxul xudus la leeru suñu borom la dana am doom nga tudde ko Yasuwa ndax mooy xeet li poppalam ci seeni ñaawteef. ñu wax ni nag bi Yuusuf yeewoo dafa sant yàlla daldi continuer wéy nag di ànd ak sayyidatuna Maryam jël dundam waaye ñu ne ko daal mën nga koo bàyyi ba mu am doom nga dal koo jël waaye loolu yi ko ëmbal daal du jógewul ci doomu aadama waaye leeru suñu borom la. suñu borom noonu la nettalee ëmb bi ni fa hamalathu fantabadat bihi makaanan xasiyan nee na bi mu ko ëmbee dafa dal di randu dem ci béréb bu sori. Ibnu Kasir wax ni Maryam bi mu ëmbee daf ci am xat-xatu xol xam yit ne ñu bari ci nit ñi dinañ coow tuumaal danañ yàq ab deram. Muhammad ibnu Ishaq di wax ni dafa siiw lool ci bani Israil ne xale bu jigéen bee di doomi Imran dafa ëmb te ci jaamukaatu yàlla yi la bokkoon. mu wax ni am nañu ci ak jaaxle loo xam daal kër Imran daal ak niti njabootu Zakariya daal am nañu jafe-jafe boo xam ni kenn amu ko ci ñun jamonoonteel. nee na lenn ci naafiq yi tuumaal ko Yuusuf moom yi ni kii ko doon bëgg di ko déclaré ak bëgg ko moo ko def te fekk moom mu doon jaamu ko ci yàlla bu daan jaamu yàlla di ànd ak di moom nekk moom ci jàkk ji. loolu moo waral Maryam dem làqutu ji dem beru ji loolu yi mooy maanaam li suñu borom wax ci alquran ni fa hamalathu
fantabadat bihi makanan qasiya ba mu demee nag ba tolli ci matu bi ko mat wi feeñoo mu wéeru ci ak ëkkub tàndarma xam na nit ñi dañ ko tuumaal te duñ ko dëggal mukk bu leen andilee doom rawatina nag mu bokkoon ci jaamkati yàlla yi ñi beru woon bokk ci këru nubuwa bokk ci këru diine yi gën a fës loolu daal jaaxal na ko moo waral mu amee ci njàqare lu rëy ba àgg sax ci mébét ni aka neexoon ma deewoon jëkk tey wala aka neexoon ma bañoon a am loolu moom la suñu borom wax ci alquran ni xaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya aka neexoon ma deewoon jëkk lii mbaa sax ma bañoon a am waaye foofu mu mébéte loolu ci wetu ak tàndarma gi lañu wax ni ca la ko Jibril wooye fanaadiha min taxtiha alla tahzani woo ko ci ronam ni ko bul jàq ndax suñu borom defal na la ak dex ci sa pegg muy dex goo xam ni karaama la ci saas la ko la ball dex gu daw di ko ëkku tàndarma boobu mooy den det boo ko gësamee dana la indil tàndarma di tooy nga lekkal te naan te dalal sa xel nit ñi xam sa mbir ak ñu ñàkk ko xam du la wàññi dara bu ñu waxante bu ñu la laajee nag bu leen tontu nee leen dama nesera woor tey ba duma wax fexeel ba noppi rek nee leen duma wax ak kenn tey ñoom nag dafa bokkoon ci seen koor ci seen sharia bu ñu wooree dañuy bàyyi wax bàyyi lekk loolu wax xataa dama ko wax ak ñoo As-Suddi ak Ibnu Aslam waaye ñun ci suñu sharia bii nag dañ cee sib ko woor di ci boole di ñàkk a wax woor ba tax doo wax dañ ko sib ci suñu sharia Isa mi ngi juddu ci dëkk béréb bu ñuy wax Baytul Lahm Bethléem ci bisu talaata di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre comme ni mu saxe ci taarix wax gi Isa waxoon ca bersu ba Isa bi mu juddoo soxna si jël ko ñëw ci nit ñi dafa nekk mbetteel ci ñoom mbetteel nag mën naa indi ay tuuma ñu ne ko yaa uxta Haaroon yow mbokkum Haaroon maa kaana abuki imra'a saw'in ñu ne ko yow de sa baay du woon nit ku kàccoore sa ndey di du woon ab caaxaankat loolu la suñu wax ne fa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu yaa Maryam laqad ji'ti shay'an fariyan mooy mbir mu rëy mu màgg mu ñaaw di andi nga ko ñu ne nag li tax ñu niroole ko Haaroon di ko yaa uxta Haaroon na dañ koo niroole benn jaamukatu yàlla bu bokkoon ci ñi dàq jaamu yàlla ci seen jamono ba Maryama daan géngeeg moom ci mën a jaamu yàlla mu tuddoon Haaruna moo tax ñu di ko wax ne ko yow mbokkum Haaruna lu tax nga defee am ñun déedéet Haaruna benn waay bu kàccoore la woon ñu jublu ko ñaawal tax ñu ne ko yow mbokk rakki Haaruna mbaa magi Haaruna loolu Saïd ibn Jubayr moo ko wax am ñu ne déedéet Haaruna mi ngi ci jublu mooy mbokkum Muusa dañ koy nirole ak moom ci jaamu yàlla Ibnu Kasir wax nag ni ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab bu di al-Qurazi jóom na ci wax gi mu wax ni Maryama mii mbokkum Muusa la ak Haarun ci askan ndax diggante Maryam ak Muusa ak Haaruna ay siècle ay at yu bare bare dox diggante bi am na ci hadis bu wér ne Maryam dafa amoon mbokkum askan mbokkumum bokkal mu tudd Haarun loolu xadis bi indi na ko ndax imam Ahmad nettali na jële ci jaare ko ci fa mu koy jaar ba àgg ci Mughira ibn Shu'ba mu wax ni yonente bi daf maa yónni woon Najraan daanaka chrétiens yi jóge woon Najraan sax ñoo gën a sabab njëlbeenu ko Ali Imran lépp wàcc di wax ci mbirum Sayyidatuna Maryam mun Najraan googu ba ma fa yónnee dañ maa wax ne ma yéen li ngeen di wax seetlu ngeen ko waay
yaa ngi wax yéen a ngi jàng ci seen alxuraan yaa waxta Haaroon te diggante Muusa ak Isa diggante bi kenn xamul lu toll ay ati la nee na ma jaaxle del ci yonte bi wax ko yonte bi ne mënu leen woon a xamal ne leen dañu daan tudde seeni yonente ak nit ñu baax ne leen jëkkoon seeni doom nga xam tëgg rek ni kee lañ ci jublu mbokk Muusa bi ay tondool Xataada ak ñeneen wax ne daanañu bari lu ñuy tudde turu Haaruna woowu ba wax nañ ne am na benn néew buñ doon jullee lu mat ñeent fukki junni nit teew fa ñoo xam ñoom ñëpp Haaruna la ñu tudd kon tur bi Haaruna moomu mën naa bokk ak Mariama benn baay bekk moom ndey ak baay waaye fekk dañ koy tuddee Haaruna mi nekkoon mbokkum Seydina Musaa waaye seen diggante mu sore na lool kon hadis bi lim tegtale mooy dafa amoon mbokkum askan mu tudd Haaruna siiwoo nit ci ak jaamu yàlla ak mbaax moo tax ñu ne ko maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya yow de bokkoo ci dëkkoo foo xam ni daal lii seen mandarga la waaye nag ñu tuumaal ko rek ñoo def Ibnu Jarir wax na ci ab taarix xam ni dañ koo tuumaaloon Zakariya muy ko yar yonte yàlla Zakariya ci boppam lañ tuumaaloon ni moom moo ko teg loolu yi moo ko ëmbal ba bëgg ko rey mu daw bañ ko dabee mu dem ba jub ak garab bi xar mu dugg ci biir waaye seytaane jàpp ca catul mbuma ba tax ñu xar garab ga ba xaraale ko ci digg ba moom lañ rey noonu moom Zakariya mi jur Yaxya am ñu ni Yuusuf ibn Najaar moom lañ ko tuumaaloon moom mi ko doon bëgg ba mu daataan leer lañ ko tuumaal ni da ko doon bëgg far def ci loolu lii waaye bi wax ji bare yeddeel yi bari jaaxle yi bari ñu di ko laaj nangu wuta tontu waaye mu joxañ leen doom ji ñu gën a merati nag jàpp ni leen di gën a saboté ni ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan nan la ñuy waxante ko xam mi ngi nii di ab lii tëdd ci bersu bi foofu nag la suñ borom ñëwee ak kàttanam wax lu Isa mu ni leen inni abdullah man mii jaamu bi yàlla laa daf ma joxub téeréem dafa ma di yonent dafa may ku ñu barkeel fu ma mën a nekk dénk ma julleeg asaka li fekk maa ngi dund wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan kon wax ji Isa jëkk a wax dafa beneen ni moom jaamu bi yàlla la muy ak njaamam la jëkk a saxal ba noppi luñ ci tee mu doog caa teg daal di wax ne su ma borom jox na ma ab téeréem def ma di yonent te yàlla de ak nubuwa du ko jox ku demee noonu yi ñu wax ndax kuréel ci yahood yi dañ daan wax ni wax ju ñaaw daf ko ëmb ci jamono yu rek moom lañ daan waxe ci sunu bon laanahumullah yàlla seetal ko ci loolu ñu wax ni Maryam siddiqa la ab doomam ji ab yonente la bu bokk ci ulul azmi ñi gën a doon tànne fi yonente sax ci la bokk moo tax mu ni waja'alani mubarakan aynama kuntu te mooy fa mu mës a àgg moom Isa di leen di woo ci jaamu yàlla wéetal yàlla ba mu ne dénk ma julli ak asaka li fekk maa ngi dund it loolu mooy mission bi nga xam ni mooy liggéeyu jaamukati yàlla yépp muy taxaw ci àq yàlla taxaw ci rafetal si diggante jaam yi loolu mooy liggéey bi jaamu yàlla yépp war a liggéeye waaye zakat jooju mu wax it nag ñu ni wax ni làmboowaale na laabuk setuk bakkan ci jikko yu rafetul yi làmbaale it setal alal ci génnee la ca war a génn jox ko fuqaraa yi ak génnee ca àqi gan ñi ak di la ngay dundee la njaboot gi yëpp bokk na ci tathiirul amwaal muy setal alal yi daa ci te nga wa barran bi waalidati ma doon koy topp sama wajur wi wala may xam ne jabbaaran shaqiya ndax def moo doon jabbaar te mooy kuy ñaaj def lu ko neex def may ko texee ni daal ni wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan Isa ak yaayam doon ki ñoom ñaar ñuy kiimaan ci kiimaan yàlla yi
ñu borom xam-xam histoire yi di wax ni Isa bi mu demee ba am juróom-ñetti at la ànd ak way juram ñu dem ca haykalu Suleymaan ca baytul muqaddas foofee lañ ko dugge néegu góor mu tudde ko Isa bi mu demee ba am juróom-ñetti fan la ko way juram mi waaye yaayam yóbbu ca haykalu Suleymaan ñu duggal ko néegu góor mu tudde ko Yasoo comme ne ko Jibril digale woon ba mu ko koy dégale Isa màgg dund ci ron kaaraange ndeyam ñu sori lool Baytulaham ga mu juddoo woon ñu dem ci benn tund muy ab dëkk bu kawe bu am ak dal ak sécurité am ndox mu neex lu yéeme la ndax aw tund la wax ba noppi tund bi en même temps mu am béréb bu fi lu mel ni aw xur ba ndox mu neex man faa nekk mu fassiroon yi nag tund woowu yi alxuraan junju wax nañ ci ñeenti wax yu bokkul ba ci jëkk mooy dañoo wax ni mooy Dimashq waxu ñaareel bi am ñu wax ni mooy Ramallah ci Palestine ñetteelu wax bi am ñu wax ni mooy Baytul Maqdis ñeenteelu wax bi nag am ñu ni déedéet Misra lañ ci jublu wax jooju mujj jooju nag muy Misra lañ ci jublu ji moo dëppoo ak li dikk ci injilu Matta mu wax ni Isa mi ngi juddoo ci Baytulaham al yahudiya ci jamono yi buur bu ñuy wax Hérode bi mu juddoo nag dafa am majuus yu jóge ca penku ñëw Jérusalem laaj ni waaw ana ki fi juddu fan yi mooy buuru yahudi ndax ñun kat gis nañu biddiwam mu fenk ca penku ñoo ñëw nag ngir siyaare si ko buur boobu ñuy wax Hérode bi mu déggee wax jooji dafa cee am njàqare mook waa Jérusalem ñëpp mu dajale mbooleem kilifa yi dajeetukat yi mooy ñiy gëstukat te nekk tomb ak boroom xam-xam yi laaj leen ni leen Isa fan la war a juddoo Masiix fan lay juddoo ñu ne ko ci Baytulaham lay juddoo Hérode moomu daal di woo majoos yi ndànk ca suuf wóorlu xibaar bi ak biddiw bi ni mu feeñe daal di leen di yebal ca Baytulaham ngir ñu gëstul ko xale bu judd mun leen bu ngeen ko gisee ba mu leeral leen ma ko ma ànd ak yéen siyaare ji ko comme ñëpp waaye bi ñu ko gisee ñoom ba dem ba gis Isa ba joxe seeni hadiya dañoo wëlbatiku suñu borom feeñu leen ci gént ni leen bu leen demaat ca Hérode ñu daal di wëlbatiku jaar beneen yoon dem ñibbi lii injilu Matta moo ko nettali ba ñibbee seen réew Hérode moomu gis ne majoos yi dañoo woyefal kàddoom dañ koo xeeb moo tax mu mer daldi ni bépp xale bu juddoo ci Baytulaham ak la ko wër am ñaari at jëm suuf lu ci dara ci ñaari at jëm suuf dañ ko rey Yuusuf daldi gént ci biir gént ñu xamal ko ni ko jëlal xale bi ak yaayam te daw dem Misra toog fa loolu moo waral Yuusuf jël Isa ak ndeyam daw dem Misra foofee la ñu nekk toog fa sax fa ba Hérode moom mu faatu bi mu faatoo mu feeñuwaat ko moom malaayka mu feeñuwaat ko ci gént digal ko mu dellu Israël waaye bi muy dellu it mu dégg ni doomu Hérode moomu ñu di ko wax Archelawu moo fa wuutu baayam mu ragal ci lam doon ragal ci baayam moo waral mu dem fu ñuy wax Jalil promesse bi ñuy wax Jalil dem ci dëkk bu ñuy wax ak Naasira googu mu dëkk fa nag foofu la ñuy askanale nasraan yi Naasira mooy dëkk bi Isa dëkkoon foofu yi ci Jalil moom la ñuy askane nasara yi loolu daal mooy gàttaluk li injilu Matta nett li ci mbirum demuk Isa ak yaayam ca Misra te mu dëppoo ak
rab boobu bu alxuraan tudd wa aawaynahuma ila rabotin daati qararin wa maid rab boobu ju ñu doon nattable te ñii wax ni lii la ñu ne lii la ñu ne ñu ne misra la misra yooyu laa wax ni moo dëppoo ak li nekk ci injilu Matta allahu alam Isa boobu muy jógee misra di ñëwaat mi ngi toll ci juróom-ñaari at foofu nag la màgg ci xéwal ak xikma wax nañu ne bi mu demee ba am fukki at ak ñaar la ànd ak ndeyam ak Yusuf moomee ñu dem Baytul Maqdis ngir aji fa ci ni ko sharia bi nekk ci taw di déglee ba ñu ne ba jeexal seeni ñaan ñu wër ko gisuñ ko ñu dellu seen barab jàpp ne dafa ànd ak bañ ne ba ci dëkk ba fekkuñ ko fa ñu am ci jaax lool di ko gëstu di ko wër di ci sonn ñu ne ba am ñetti fan dañ ko fekk ci haykal ba mu nekk ci digg borom xam-xam ya di werante ak ñoom ci sirrub nubuwa ñu yéemu lool yéem nit ñëpp ci laaj ya muy laaj ak tontu ya muy tontu ak fu ngoneem nga xam ne sax tàmbalee ko te jàng yaayam yedd ko lool ni ko li nga nu teg coono yi mu ne ko nag xamal nag ni liggéeyal yàlla nag moo jiitu liggéeyal ñaari wayjur daal di ànd ak ñoom dellu naasira taxawaay bu rafet ci li ko war ci wayjuram muy sayyidatuna Maryam comme ni ko suñu borom waxee wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan dañuy wax nag ni histoire nag nettali ka ci histoire dañuy wax ni taarix nag ginnaaw bu mu amee fukki at ak ñaar waxaatunu dara ci mbirum Isa bi mu amee fukki at ak ñaar lanu mujj a xam ci ay xibaaram leen ba ni mu amee fanweeri at bi mu amee fanweeri at nag la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya ni ko ñenn ci bind ci histoire tam war a mën a nekk ndax ab yonente bani Israil la nekkoon ci seen biir kon fa ñuy jaar ngir dugg ci dina yonente mën a jaar jëkk ak nubuwaam di ñëw ñu wax ni bu mu amee fanweeri at la ñëw ci Yaxya ibnu Zakariya te mooy Jean Baptiste alayhim assalaam baptisé wu ci moom mooy yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji yoon wa ñuy duggee ñoom ci diine ji moom la ñuy tuddee baptisé mu baptisé wu ci ginnaaw bi nag la Jibril wàcc ci moom alayhi salaam andil ko ak wax yu gu jóge ci yàlla su borom yónni ko ci bani Israil ginnaaw bu mu ko xamalee tawreet ak al injil ni suñu borom waxee ci alquran ni wa yuallimuhu alkitaba wal hikmata wat tawreta wal injila wa rasulan ila bani Israil alkitaba ñaari wax lañ ci wax dañuy wax mën naa nekk alkitaba mbind mën naa nekk mbind mën naa nekk it tawreta li dina ci jublu bu koy day nekk rek atfu bayaan yàlla jàngal ko téere bi ak xikma ak tawreet ak linjiil ñu wax ne téere bi mën naa nekk kitaaba mën naa nekk al kitaaba mbind mën naa nekk it nag tawreet linjiil waaye boobaa kon day nekk rek atfu bayaan Isa bi mu jotee ci wax yu gi la génn dem ci àll bi woor fa ñeent fukki fan yoo xam ne dafay tegale guddi ya ak bëccëg yi def ko misaal Isa mi ngi nekkoon ci dëkk bi ñuy wax an Nasira te mooy dëkk bi ñuy askanale an Nasara yi bi mu déggee ni rey nañu Yaxya ibnu Zakariya la génne Nasira dem fu ñuy wax Jalil dëkk ci dëkk bi ñuy wax Kafarnaahum daan waaraate ci tawxiid di ko tudde malakutullah di woote ni wane ni ci ñu gëm ni yàlla rek mooy buur noonu la Isa alayhi salaam doxe di woo nit ñi
ci woote bi yonente yi daan woote ci biir société yahud boo xam ni dañoo wàccoon lool aw yoon te it jàpp ni ñoo nekk ci yoon bari loolu ay caaxaan yu wuute ak sharia bii suñ borom wàcce woon ci Moussa te yonent yi feddli ko ci gannaaw Moussa naka noonu biir seen diine jooju mu bari loolu ay yàqu-yàqu yu ci dugg laal sax cosaani tariixa cosaani diine ji te mooy wàllu xaqida bi ak bànqaasi diine ji te mooy wàllu sharia Isa woo bani Israël ci ñu dellu si ci diine yàlla diggantaan te sellalal ko ak jaamoom te defaraatit seen sharia ci yàqu-yàqu yi ci dugg ak soppat yi ci dugg bani Israël nit ñoo xam ne dañu wàcc aw yoon lool jéggi woon frontière yàlla yi lool xuus lool ci dajale alal yamale ci lu dagan ak lu araam tax na suñu borom jublu leen a mbugal ba araamal ci ñoom lu bari lu lewoon waaye fekk nag leen ko jublu yare rek bokk na ci message te mooy risaala bi Isa doon jàllale jotal bani Israël li suñu borom wàccee ci ñoom ci ay atte yu yees te bokk na ci atte yu daganal lenn ci li mu araamaloon ci ñoom ci sharia Moussa ak yonente yi ñëwoon ci ginnaaw ñu bàyyi xel ni Isa bi mu ñëwee tawret la jëloon di ci atte comme yonente yi bani Israël yi ñëw ak ginnaaw Moussa yëpp tawret boobu la ñu la atte ko kon injil dafa mel ni rek aw ñambaas la wu ñëw di am lu muy leeral ci tawhid ci tawret injil dafa ñëw rek di am lu muy leeral ci tawret ak dolli ci lenn ci dundu ruux gu amutoon fee ñu xamale ko bu baax kon wàcc googu ñu wàccoon aw yoon ba tax suñu borom araamal ci ñoom ay mbir Isa ñëw am ci yenn nat yoo xamante ne daf ko sottiwaat daganal ko ci ñoom loolu ci suñu borom di wax ci alquran ni fa bi zulmin min allazina haadu harramna alayhim tayibatin uhillat lahum ci kaw tooñaangi guñ tooñ ñoom yahud yi ci lañu araamale ci ñoom yu daganoon ci ñoom wa bi saddihim an sabilillahi kasira ak it dëdd gu ñu dëdd yoon yàlla lu bari wa axdihim riba wa xadnuhu anhu ak di jël riba te fekk luñ leen tere la wa aklihim amwal annaas bil baatil wa a'tadna lil kafirina minhum adaban alima ak nag di lekk rek alal bi ni ci ay neen moo tax ña ca doon ay yéefar weddi ña ca doon ay yéefar ci ñoom de waajalal nañ leen mbugal mu tar mbugal mu metti yàlla waxaat di leeral yonente ki Isa googu nee na leen wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawraat damaa ñëw ngir dëggal lii ci sama kanam muy tawreet wa li uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum ngir yëpp nag daganalal leen lenn ci li ñu araamaloon ci yéen wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum andi leen ay firnde yu leer yu jóge ci yàlla fattaqullaha wa ati'uun ragal yàlla topp ma inna allaha rabbi wa rabbukum yàlla bii mooy sama borom si borom fa'buduhu hada siratul mustaqim nañ ko jaamu lii mooy yoon wu jub Isa daje lool ak ñi ñu tudde ay saduqiyoon te mooy ab kuréel lañu woon ci yahud yi ñu daan weddi bis penc ci injil Matta ñu wax ni Yesu dafa doon dox ci wàlli biir Jalil di jàngale ci mbooloo yi di déclaré injilul malakut di saafara nit ñi di leen faj ci bépp tawat foofu nag la siiwe lool ci biir Syrie gépp mbooloo yëpp di fàq jëm si ci moom di ko indil ñi nga xamante ne dañoo tawat ñu am ay métit yu bokkut ñii dañoo am
tawat gi mel ne ay rab ay lafañ ñii seytaan yi jàpp leen bi lépp mu di leen saafara moom Isa alayhi salaam. noonu mbooloo mu bokk ci waa Jalil topp ko ak fukki dëkk yëpp ak Jérusalem ak al yahudiya ak ordon Sordan ñëpp topp ko. Isa nag ni mu dalee ci kaw saduqi yooyu nga xamante ne dañoo ab kuréel lañu ci yahud yi bu daan weddi bis penc noonu la dalee ci boroom xam-xam yu daan jàngale sharia noonu la dalee ci ñëpp bëri woon di jaamu yàlla ñëpp leen tudd ay sofi yu mooy al farisi yu. Isa mi ngi leen wax leen tuskari ñaan leen yéen jàngalekati sharia yi ak yéen farisiyoon yi nga xamante ne ay ñisakat ngeen ndax yéen da ngeen jéggi géej gi wër suuf sépp ngir fàggu kenn ku dugg ci seen diine waaye ku ngeen fàggu ba am ko ni dina yeyoo ci mbugal ci safara dina ci yeyoo lu ful li ngeen yeyoo de yéen. benn yoon mu ni leen dafa mel ni da ngeen di tëj bunt yàlla yi ci kanamu nit ñi dugg leen du ngeen bàyyi kenn it mu dugg. benn bis neen leen tuskar ñeen leen yéen womatkat yu gumba yi ñu leen yéen da ngeen génnee asak ci li ngeen di bay muy bu ngeen bayee da ngeen génnee 10 fukkeel ba waaye nag li ëpp solo ci sharia yi da ngeen ko ñaan te mooy ak maandute mooy yërmande mooy ak dëgg mi leen li gënoon a yàlla ci yéen de mooy ngeen jëfandikoo yii te mooy maandute gi ak yërmande ji ak dëggal gi te bañ a neenal lee te mooy génne asaka ji. mun leen dafa mel ni da ngeen di fekk kaas bi ngeen raxas biti ba mu set biir bi taqrib wala palaat bi ngeen raxas biti ba mu set biir gi taqrib te mooy xeemam keef ngeen fees del. mu ni ko yow pharisien bu gumba bi seetalal biir ndab li ba noppi doo ko wax waxi bitti bi bu biir bi setee rek bitti bi dañ set te mooy nit ki na daabal xoolam ba mu set mu waa kaw gi yu daal di set. Isa ab yamukaay la woon ci dëddu àdduna ndax amul kër amul jabar amul doom amul fenn fu muy dem daan wër rek ci kaw suuf si daan wër ci biir suuf si rek fu mu àgg rek waar leen buñ koy mu jàll. Isa suñu borom jaarale ci ay loxoom lu bari ci ay mu'jizaat yéen ngir dëggale ko li mu doon woote muy ñu bu góob. Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba mu faj ko daana fekk ku siti mu faj ko di dekkal ku dee lépp ci kàttan Yàlla. Isa daana defar lu mel ni am picc ci ban bu ci wolee rek bu ko wolee rek mu dal di naaw. ci xisasul ambiya bi Ibnu Kasir mi ngi ciy net li jële ci Abu Husayfa Ishaq ibnu Bishr mu jaar ci yoon ya muy jaar ba àgg ci Kaabul Ahbar ak Wahb ibnu Munabbih ak Ibnu Abbas ak Salman al Farisi ñu wax ne yàlla bi mu yebalee Isa mu andi leen ay firnde yu leer ci ni ab yonent la yéefar yeeg naafiq yi ci bani Israël di ci yéemu waaye di ko sabote di ko laaj ni ko diw mi lan la reere bi diw mi lan la léegi ci néegam duñ ko ci laaj mu leer leen ko. wax na it ci biir loolu wax nañu ni Isa fa mu jëkk dekkale ku dee dafa romb benn bàmmeel romb fa ak jigéen guy toog di jooy. Isa laaj ne ko lu mu doon lu xew yow soxna si lan moo xew mu ne ko sama doom bu jigéen moo faatu te amoon benn doom bu dul moom. ma delante woon ak yàlla nag ne fii du ma fi jóge te du dama ko fekki mbaa yàlla dekkale ma ko ma xool ko
Isa ne ko ndax bu la ko yàlla dekkale rek nga xool ko da nga dellu nga jóge fii dellu fa nga nekkoon dañ ko waaw. Isa julli ñaari rakka daal di ñëw toog ci bàmmeel bi daal di woote diw jógal bi izni rahmaan génnal bàmmeel bi yëngu mu woote waat ñaari yoon bàmmeel ba xar mu woote yoonu ñetteel jigéen ñi jóg di fa xar suuf si ci bopp. Isa ni ko lan moo la yeexal lan moo la tax a yeexal jóg bi ma la woo mu ni ko bi ma déggee woote bu njëkk bi nga woote bu njëkk bi la suñu borom yebal am malaayika mu dajale sama bind toggaliwaat ma woote bi ñaareel bi mu ñëwee la sama goro dellu si ci man bu woote ñetteel bi ñëwee nag ma tiit jàpp ni suy dafa taxaw moo waral sama bopp bii di jaaw ak sama ñaari yéen yi ak sama bari bët dafa dem bis pénc daal di wëlbati ku ni yaayam waaw lan moo lay yóbbu ci nga di ma mosloo dee ñaari yoon nit ki dee li ma ko mosloo ñaari yoon yedd yaayam ni ko muñal te fàggoo ab yoon ndax man kat si àdduna bi amatuma ci soxla daal di ñaanal Isa ni ko yaa ruuxallah yow leeru yàlla gi ñaanal ma sama borom mu delloo fu ma ne ko te jàpp ndalal ma tartali dee mu yombalal ma ko Isa ñaan suñu borom jël ko mu delloo fu ma ne ko waaye ba mu defee loolu lépp ñu gis ko yi nag dañ ñaax lii ak njabar la rek loolu nag la suñu borom wax ci alquran is qaala allahu ya isa ibni maryam ya isa ibni maryam uzkur nicmati alayk wa ala walidatik id ayyadtuka bi ruuhi alqudus yow isa fàttalikul xéwal gi ma la defal fàttalikul li ma xéwal gi ma defal sa yaay ngir maa dëgërale ruuhul qudus jibril tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla ngay wax nit ñi ci ba nga nekk ci berso ba lalu liir ak jógale ñu magum jëmm wa iz allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil fàttaliku ni maa la jàngal bind maa la jàngal hikma maa la jàngal tawrat ak injil wa iz taxluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri bi izni fàttaliku ni maa la defal nga daan bind ci ban lu mel ni njanaaw ci sama kattan fatanfaxu fiihi fatakunu tairan bi izni ba xoole rek mu dal dinaaw ci sama kattan wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa tuxrijul mawta bi izni fàttaliku nit ni ba ngay yaa daan wéral da nga wéral ku gumba judduwaale ko di wéral ku siti waaye lépp ci sama ndigal di dekkal ku dee ci sama ndigal wa iz kafaftu bani israila ank fàttaliku nit ni maa la sagal bani israil iz ji'tahum bil bayyinaat fa qaala alladina kafaru minhum in hada illa sihrun mubin mooy li ñu waxoon léegi. am na beneen mucjisa bu sax ci alquran te mooy mucjisa taabali lekku ndabal lekkukaay xawaar yoon yi ñoo ko sàkku ci Isa mu ñaanal leen yàlla mu wàcceel leen ci asamaan si taabali lekkukaay ju ñuy lekk ndab ngir seen xol gën a dal ci ak ngëm ñu gën a am kóolute ci dëggug yonente Isa moom la suñu doon wax ci alxuraan is qaala al-hawaariyuuna yaa Isa ibna Maryam hal yastatii'u rabbuk an yunazzila alaynaa maa'idatan mina as-samaa qaala ittaqullaaha in kuntum mu'miniin dañ ragal yàlla mooy kii qaaluu nuriidu an naakula minhaa wa tatma'inna quluubunaa wa na'lama an qad sadaqtanaa ñu bëgg di ci lekk suñu xel dal ñu xam ni yëpp li ngay wax dëgg la nakuuna alayhaa mina ash-shaahidiin ñu ko seede noonu Isa ñaan ne allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan min as-samaa takun lana iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqna wa anta xayru raaziqiin qaala allahu inni munazziluha alaykum yàlla ni leen dinaa ko wàcce de waaye nag fa man yakfur ba'du minkum ku ci weddi waat na bi fa inni u'azzibuhu azaaban laa u'azzibuhu ahadan min al-'aalamiin moo tax laaj kiimaan laaj kaawteef bi ci mu wóor di mooy suñu borom dinaan leen kiimaan gaa ngi nii waaye su ma leen ko woonee nag firnde ji leer nii dinañ weddee si nag bëggal daal di ñuy këpp si biir
mbugal leen mbugal moo xam ne moo ko mbugal kenn ci àdduna. Ibnu Kasir nett li xibaar yi wàcc ci wàllu taabal jooju jële ci Ibnu Abbas ak Salman al Farisi ak Hamad ibnu Yasir ak ñeneen la mu ca leeral mooy ni Isa alayhi salaam dafa digal xawaari yoon yi ñu woor fanweeri fan bi mu mottalee fanweer yi nag lañ ko laaj boobu mu wàccee leen taabal ndabal lekkukaay ci asamaan si ngir ñu lekk ci seen xelit dal ci ne yàlla nangu na seen koor wuyu na it lañ doon ñaan bu boobaa it mu doon ak feet goo xam ne dañ ci feetu ci seen bisu korite mooy nu di doon naa ko yóbbu na watat may na kulóobu na waaye Isa waar leen alayhi salaam ngir ragal rek ni buñ leen ko wàcceelee duñ mën a matal ak xam ci sant ga ca war waaye rek ñu sax ci ni ko rek na ñëw taabal ji daal moom bëgg nañ ko def noonu Isa dal di jóg biñ ci dogoo sol ay yére yu ràpp daal di rangale ñaari tànkam daal di sëngeem daal di jooy torox lu jëm ci yàlla ñaan suñ borom mu wuyu leen ci lii ñuy sàkku yàlla wàccee taabal ji nit ñi di xool muy jege si ndànk par ndànk saa bu jege rek Isa ñaan yàlla mu def ko yërmaan te bu ko def muy mbugal def ko muy barke tey jàmm noonu lañ ñëwee ndànk moom taabal ji di wàcc si ba wàcc ci kanamu Isa alayhi salaam ñu muuree ko ab sarbet Isa muri ko wax ne bismillahi xayri rasiqin bu ko muree juróom-ñaari jën moo ci nekk ak juróom-ñaari mburu am ñu ne vinaigre moo ca ak rummaan ak yeneen meññet mun leen bismillah lekk leen ñu lànk ni ko xalaatu ko duñ lekk mukk da ngay lekk ba noppi mun leen yéen a ko jëkk a sàkku kon te yéen a lekk bañ bañee mu digal fuqaraaw yi way ñàkk yi ak way tawat yi ak way lompañ yi te jege woon nañ junni ak ñetti téeméer ñu lekk ca waaye ku ca lekk rek bépp taw bi la dal daal di wér te nag ñi lekkutoon am ak rëcc lool ci ñàkk gi ñàkkoon a lekk kon Isa ay mu'jizaatam li ci gën a fës génnut kon sos ak dund delloo si ak dund ak delloo si jàmm ci yaram nit ñetti mu'jiza yi yooyu yi gën a fës ci mu'jizaati Isa sos ak dund te mooy bind ci ban defar ci ban lu mel ni am picc wol ko mu daal di naaw kon foofu dafay sos ak dund lu amatul ak dund ko dund ko delloo si ak dund mooy fekk ku deewoon bi yàgg mu julli ñaar rakaa ni ko xum bismillah mu daal di jóg ak delloo si jàmm ci yarami nit ñi yarami ku tawat te loolu ba tey aw xeet la ci sos ak dund rek aw xeet la ci delloo si waat ak dund kon ñett yi moo gën a fës ci mu'jizaat yi Isa dal feeñ gannaaw bi mu liggéey ci ban lu mel ni picc wol ko mu daal di naaw mu daal di nekk am picc bi bismillah kii ab néew la mu woo ko mu wuyu ngir ak dund moo def ci moom mu mel ni kon mu'jizaat yëpp ci xeetu daaw li mu doon def la dañoo nuru dafa xeetoo ak li mu doon daawa ngir li mu doon woote moom mooy tarbiyatu ruux dundal yar ruux ak gëm bés penc gëm ni am na beneen bés buy ñëw te lépp lu ñu defoon ci rafet danañ ko wuti fay lu nit defoon ci lu ñaaw danañ ko wuti fay kon lay xikma ci mu'jizaat Isa ñëwee ci xeet wii lenn ci borom xam dañ koy laal di wax ne lay sabab bi dëgg-dëgg mooy xeetu mu'jiza wi dafa xeetu ak waa jamono ak ñi mu jamononte ndax ñoom da caa am kuréel bu daan wet bi bis penc fii sa dox yoon yi di wax ne mënta nekk
kon dekki la ñuy weddi mu dekkal nit seen kanam ñu gis bañ xam ni kon bu leen ko yàlla déggee bi dina ko bale lii am na mu wax nag ni noonu la yonente bu ne naka noonu yonente bu ne ay mu'jizaatam dafay dikke ci lu xeetoo ak waa jamono jëm jamonte noonu la ñu waxee ni Moussa alayhi salaam dafa jamonte ak ay nit ñoo xamante ay njabarkat lañ doon ñu ñaw ci ak njabar Isa Moussa andil leen lu leen jommal yu raw lañ doon def fuuf ndax wóor na leen ne li ñu def nag xam nañ ko ak njabar am nañ ci ab expérience bu leer xam nañ lim mën ak lim mën buñ gisee mbir mii Moussa def mu weesu liñ doon def ñoom liñ xamoon ci njabar danañ xam ne mbir mii kat jógewul fenn fu dul ci yàlla muy am kàttan ci lu mu mën a doon moo tax ñu dal di jébbalu ca saa si ñoom borom loolu kat yooyu ci biir bi tamit naka noonu Isa bi mu ñëwee ci jamonoom fekk fi ay ñuy jongante ci mën a faj wàllu médecine mu andil leen ay kawteef yoo xamante ni xamuñ fees di jaar pour àgg ci seen dépassé ndax kat faj agutoon ci faj ku judduwaale ak gumba aguloon ci it faj ku siti mbaamu gaan waxuma la nag fekk ko dee ñu di ko dekkal loolu moom seen xam-xam seenu ko woon fenn ba mu ko defee nag mu nekk mu'jiza boo xam ne day tegtale ni moom nii kat li mu leen di woo dëgg la waaye di tegtale it nag kàttanu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam bi mu ñëwee dañ ko yónni ci jamono boo xam ne arab yi dañ daan jongante ci fasaaxa ak balaaxa suñu borom wàccee ci moom alquran joo xam ne ab yamukaay la ci balaaxa ab yamukaay la ci fasaaxa mu bàkku ci kaw nit ak jinne ci ni leen bu ngeen mënee andi lu ni mel dikk andi leen ko wala sax fukki saar te képp sax bu fukki saar yu mel ni alxuraan boo mënee andi leen ko wala sax benn saar képp bu mel ni alxuraan boo leen ko mënee andi leen ko ba mu dogoo ci ni leen tayit du ngeen ko defu leen ko woon te du ngeen ko def ko mukk du ngeen ko mën te du ngeen ko mën ba mukk fa in lam tafaalu wa lan tafaalu mooy defu leen ko te du ngeen ko mën def mukk ba mukk fattaqu naar allati waquuduha an-naas wal hijaara kon moo ji sab yonente bu ne day xeetoo ak la waa jamonoon diqante woo gën caa jëng jëm mu ñëw indi ca lu leen raw lu raw seen xel loo xam ne danañ ca xamin lii kat lii mu leen di woo kon dëgg Isa bi mu saxalee mboolem lay yooyu firnde yëpp mu andil leen ko ñu gàntal rek mu taxaw nag dama bëgg a xam nag ñan ñoo may jàppale ci woote yàlla bi may woote falamma ahassa Isa minhum al-kufra qaala man ansaari ila Allah noonu qaala al-hawaariyuuna ansaarullah aamannaa billah wa ashhadu bi annaa muslimuun léegi ñun ñi ñooy dimbale ñooy ñi lay encadré jàppale ci yoon yàlla seereel ñun ñi day ay muslimoon lañ waaye nag bëriwuñu woon moo tax suñu borom wax ni ab kuréel wuyu na ko waaye ab kuréel lànk moom la suñu borom wax ci alxuraan yaa ayyuha allazina aamanu kunu ansaaran lillah kama qaala Iisa bnu Maryam lil hawaariyyiin man ansaari ila Allah qaala al-hawaariyuuna ansaarullah fa aamanat taa'ifatu min bani israa'iila wa kafarat taa'ifa fa ayyadna alladina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahiriin xawaari yoon yi nag dañuy wax ne fukk lañu ak ñaar
mooy Simon ñu daan ko Butrus mooy Pierre ak mbokkam mu ñuy wax André ak ku ñuy wax Jacques ak mbokkam mu ñuy wax Jean ñuy ñaari doom yi Zébédée ak ku ñuy wax Philippe ak Barthélemy ak Thomas ak Matthieu ak Jacques ibn Alphaeus ak Thaddée ak Simon te mu leen wooye le nationaliste ak Yahuda al Iscariote te mooy Jude Iscariote fukk ak ñaar ñooñu dañuy wax ne ñooy xawaar yi encadré doon Isa mu jàngal leen diine wan leen yàlla mu doon ñu dëddu adduna mu yabal leen ci pré bi nag ñuy woote di faj di def mboolem di Isa daan def ba di jàllale daawa bi di dugal mbooloo ci biir kon Isa sax na ci seen biir di woote di leeral woote bi di leen won wàcc bi ñu wàcc na aw yoon ñoom bari Isa sax leen kenn ñii ay kaahana lañ mooy prêtre yi ñii ay bindkat lañ ñii ay pharisiens lañ ci mooy ñi nga xamante ne dañoo beru rek di jaamu waaye ñoom ñëpp wàcc ak la mu leen teg la yàlla di leen delloowaat ci yoon wu jub wa di leen digal ak tegu ci aw yoon di leen leeral it li yàqu ci bii ñu nag di ko dund ba mujj ñu ven ci moom kon foofu lañ jóge nag taxaw ci sàkku ko faagaagal man Isa alayhi salaam noonu borom kilifa yi yahudi yeeg ba seeni borom xam-xam daje daal di wax dañuy yàq dañuy ragal mu yàq diine ji nit ñi di ko topp ku ñu wax Kayaafa te mooy kilifa prêtre yi di leen kenn nit ku dee daal moo gën peuple buy dee peuple buy dem sànq kenn nit moo gën sànku peuple ñu daal di dogu nag ci ray ko daal di koy jaxase ak commandant wala buur bi nekkoon Romain rafetal la ko seen njàmbat lool melal Isa it ci wootet Isa ñu wone ko ci melaw politique ni ko dafa bëgg abolir dafa bëgg yàq nguur gi daaneel état bi wax ni Isa dafa woote ne mooy buuru yahudi te loolu lay déclaré lañ continuer di sonal xaakim boobu kilifa googu buur gi ba yan ko ci mu gën a benn décret ci ne nañ ko rey seleb ko te loolu moo yoon bi daan jaar ci ku ñuy àtte pour rey ko Isa bi mu xamee ni ñu ngi koy fexeel mu xam it ni buur gi dogu na ci rey ko la làqatu ba soldat yi policiers yi koy wër yi nga xamante ne ñooy policiers yi buur bi duñ xam fu mu nekk noonam yi ko noonu ci yahud yi ba di ko jaxase duñ xam fu mu nekk noonu ñu wax ne Isa dugg si Jérusalem warum daam ay àndandoom teeru ko mu ni leen kenn ci yéen ci ñi lekk ak naan ànd ak man di moo may jaxase moo may boole mooy feeñal noonu Isa bégle na ci feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Isa daal tàmbale dénk ay àndoom dañuy wax ni leen limite bi limité leen doomu mbindeef pour mu dellu bi jot na maa ngi dem nag te fa ma jëm du ma fi mën a egsi waaye wattu leen dénkaan bii ma leen di wax am na ku ñuy wax Parakleet dana ñëw ab yonente lay doon ànd ak yéen bu ñëwee dana leen andi leeru dëgg te dana ma seere li tax ma di leen wax lii nag bëgg ngeen fàttaliku ko bu jamonoom agsi wax naa leen ko man nag damay dellu ca kama yónnoon waaye leeru dëgg googu de bu ñëwee lépp lu dëgg dana leen ko woon te dana leen ay xibaar ay mbir yu sori dana ma tàgg nag waaye di gàtt nag bi ma gisate Isa noonu la waxee wax jooju waaraat daal di siggi teen ci asamaan si daal
waxtu wi jot na teral naa la ci kaw suuf jëf bi nga ma digaloon ma def ko it matal naa ko moom la suñu borom di nett bi ci làmmiñu Isa ci bégle gi mu doon bégle wala gi mu doon wane yonte dina ñëw mu nett lay Alxuraan wa iz qaala Isa ibnu Maryam yaa bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad yéen bani israil man de ndawal yàlla lu mu yónni ci yéen may dëggal li ci sama kanam ci tawreet waaye di leen dëggal it ci yonent boo da ñëw sama gannaaw mu tudd Ahmad Isa daan wax kooku mu daan bégle ne dana ñëw mu di ko tudde Isa an nabi Isa Messiah Isa mu di ko tudde Paraclet mooy Paracletus Paraclet nag dañ ko arabal waaye baatu yunaan la baatu grec la grec Prikiltos la Prikiltos aw làkkam buñ ko doon firi ci làkku yunaan dañuy wax ni mooy turu Muhammad wala Ahmad Paracletos mooy Paraclet am na benn téere bi wax Mahal Ambiya fi Quran mi ngi wax ni benn borom xam ne ñuy wax Abdul Wahab an-Najjar mi taalif qisasul ambiya téere bu ñuy wax qisasul ambiya laaj na docteur Carlo Nalino mu nekkoon benn mustashriq bu dëkk Italie laaj na ko baatu Prikiltos bu Grèce boobu yi nga xamante ni moom la ñuy wax lan lay tekki dëgg mu ne ko labbe yi dañuy wax ni baat boobu li muy tekk mooy almuhasisi mu ne ko laaj moo ay labbe docteur Carlo Nalino laay laaj te dafa am doctorat ci lettre ma koy laaj baat bi lan lay tekk mu ne ko kii baat bi li muy tekk mooy koo xam ne ñu sant bu bari mu laaj ne ko ndax dina dëppoo ak afaalu tafdil ci Hamida mu ne ko tigi mooy afaalu tafdil ci Hamida mooy Ahmad ci injil Jean Yohanna ci paasu 300 dañ ci fekk mu wax ni indi kalaamun kasiirun aquluhu lakum ba'd walakinakum la taqdiruuna an taxtamiluuhu wax ju bëri yu ma leen bëgg a wax waaye nag ma attanu leen ko léegi fa mata jaa ruuxul xaq arshadakum ila alxaqi kulli yéen leeru dëgg nga ñëw nga xam ne bu ñëwee de lépp luy dëgg naa leen ko woon li annahu laa yatakallam bi shay'in min indi ngir waxul dara lu ñu bàyyi ko ci moom bal yatakallamu bi ma yasma lépp lu mu wax lu mu dégg la wa yuxbirukum bi ma sa yahdus lépp lu nar a xew dina leen ko jaral fa yumajjidu te it dana ma teral loolu leer na lool ci alquran teral gi nga xamante ni yàlla teral na ko Isa ci làmmiñu yeneen ci alquran ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy wa ja'alani mubarakan aynama kuntu yàlla daf maa def may fu ñu barkeel moo ma nekk te fekk ñooñu ñu ngi ko daan tuumaal di wax si ñu ñaaw waaye alquran dafa tagg Isa ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ni képp ku juddu seytaan dana ko laal tuug ko mu jooy ba mu des Isa ak yaayam kon tagg na ko ay tagg yu bëri bëri yu bokkul bëri na ci kitaabu téere bi ñuy wax al-Bidaaya wa Nihaaya Ibnu Kasir taalif ko ba tey maa nga ca wax ni Isxaaq ibnu Bishr wax na ni jël nañ ci ibnu Abi Uruba mu jële ci Qatada mu jële ci Muxaatil ak Qatada ak Muxaatil jële ci Abdurahman ibnu Adam mu jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yàlla dafa wax yow Isa ne ko yow Isa farlul ci sama mbir te bu ci doye bi te nga déglu te topp yow doomi aji laat bi ndax yow li dangaa juddu ci lu dul way jur wu góor maa la bind ngay kiimaan ci mbindeef yi na nga ma jaam man képp te sukkandiku ci man képp na nga jël téere bi ak doole te firil ko waa Suryaaniya jotalal leen ni man mii maay aji dëggu ji maay aji dund ji maay kii taxaw te du maa fi sax dakk doo fi déglu mukk na ngeen dëggal yonente bi nga xamante ne ab ummi yu lay doon te mooy koo xam ni jàngul ab arab yi yu lay doon ci arab yi la bokk muy borom gileem di ko dàkkentele borom kaala gi di ko dàkkentele borom bu mu koŋ di ko dàkkentele borom
di ko wooyee borom ñaari dàll yi di ko wooyee borom yar wi mu doon ku rafet ñaatu ñaari bët doon ko ratax ab jë doon ku leer ab lex ay lex doon ko rankaloo kawar doon ko fatt ab sikkim doon ko ñu lëkkale ñaari yéenam doon ko mënóoral bakkan doon ko am sàkkale yàlla doon ko feeñ kawari an faqa nag mooy kawar yi nekk ci doon kii suuf ni dafa feeñ doon feeñ moom lañ bëgg noonu la ko misaale ba ne ko taxe ñeel na ñi dab ñi fekke jamono tuuba liman adraka zamanahu shahida ayamahu wa samia kalamahu taxe ñeel na ki dab jamonoom fekke ay bisam déglu ay wax duñ ko waxee baat boobu Aysa ne ko yaa rabbi wa ma tuuba lan mooy tuuba mu ne ko tuuba de jëmbatul garab la loolu maa ko jëmbat ci sama loxo mu tasaaroo ci aljanna yëpp la fu ci naa banxaas na fa dugg ci aljanna waaye cosaan li mi ngi nekk ci Ridwaan ndox mi koy nandale mi ngi nekk ci tasnim mooy bëtug aljanna mu sedd ba mel ni sedd kaafoor cafka ga it cafka jinjeer la xet ga it xetu misk la ku ca naan benn naan képp yi du mar ba mukk Aysa ne ko yow sama borom dooma ci manta dooma ci may ma naan mu ne ko dafa araam ci yonent yëpp ñu di ci naan jëkk yonent boobu di ci naan dafa araam ci xeet yëpp ñu naan ci jëkk xeetu yonent boobu di naan ba noppi ginnaaw bi suñu borom wax Aysa ne ko man nag dinaa la yëkkati yaa Aysa arfa'uk ilay dinaa la yëkkati nga ñëw fii fi man jëm si ci man mu ne ko yow sama borom lu tax nga dama yëkkati mu ne ko dama lay yëkkati wàcceewaat la ci mujj jamono ngir nga gis kiimaan ci xeetu yonente boobu ak nga dimbali leen ci xeex ak ku ñu rëbb ka te mooy ad dajjal fenaakoon ba nga xamante ni dañu ñëw ngir yàq ñu ko nag dinaa la wàccee ci waxtu julli waaye boobaa nag doo leen di jiite julli ndax aw xeet lañu wu ñu yërëm te it ab yonent du ñëw gënnaaw seen yonent Hisaam ibnu Ammaar wax na jële ci ku ñu wax Walid ibnu Muslim mu jële ci Abdurahmaan ibnu Zayd mu jële ci baayam mu wax ne Isa dafa waxaat yaa borom ni ko yaa Rabbi dama bëgg nga xibaar ma dëgg xeet wu ñu yërëm wii mu ne ko ummatu Ahmad la ay boroomi xam-xam lañ ay boroomi xikma lañ dañoo mel ni ay yonent danañu doy loolu néew ci sama may waaye may itam lu néew ci ay jëf dinaa ko doyloo ci ñoom dinaa leen tàbbal aljanna ci baatu la ilaha illa allah yow Isa ñooñu ñooy ëpp ci waa aljanna ndax seeni làmmiñ bi ni mu mokke ci baatu la ilaha illa yenn làmmiñ mus koo mokke ci wax la ilaha illa seeni loos ni mu mokke ci sujjóot rot di sujjóot yenn loos musta mokke noonu ci rot di sujjóot kon loolu mooy sifatu sayidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci ni ko borom xam-xam yi ëndee ak ni ko Isa fàttale woon nit ñi dénk ko ay nitam kon nag daytaloon Isa fan la yem moom Isa sayidina Isa al islam ñu wax nag Isa dafa wéy ànd ak ay taalibeem ci béréb bi nga xamante ne fa daan dajaloo moom ñi muy àndal Yahuza al Isxariyoti te mooy Juda Iskariyot kenn ci xawaari yoon yi la moo xam béréb boobu Isa di nekk moo ko tegtal police yi ko doon wër ci ay luy toll ci fanweeri dërëm yu ñu ko jox rek ngir mu wone ko waaye ba ñëwee ba police yi agsi war koo jàpp lañu wax ni moom mi leen tegtal Isa moom la suñ borom def mu niiroo ak Isa ñu teg ko ba ñu jàpp ko moom lañu jàpp yóbbu ko moom lañu sërëb jàpp ne Isa lañu rey sërëb ko yàlla yëkkat Seydina Isa ci jëmee ko ci moom loolu mooy li sax ci alxuraan kon bu ñu saxalee duñ ko rey sërëb ko denc ko yàlla li mu saxal mooy rëyuñ ko sërëbuñ ko wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin subbiha lahum kon loolu mooy xaqida bi nga xamante ni
moom la ab julit war a jàpp. kon Iisa Maryam alayhi salaam bi ko suñu borom di yëkkati mi ngi am fanweer ak ñett kon diiru woote bi daal mi ngi toll ci ay ñetti at lam doon jàngale it génnit ay bis borom wax inna Allaaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba dinaa bu woote tawxiid woo leen ci gëm bis penc lim leen di digal mooy lépp lu baax julli daana ko digal koor sadaqa te di ko nëbbu waxul it bëgg sab xarit bañ sab noonu waaye bañ bëggal sab noonu la wax Iisa daana wax ne da ngeen dégg ñu di leen jàngal ne na nga sopp sab xarit te bañ sab noonu man de li ma leen di wax mooy na ngeen bëgg seeni noonu te di leen ñaanal sax tey ñaanal sax ñi leen di bondu xatal na ngeen leen di ñaan yàlla lu wax di tere it njaaloo ak xool jàmbur bu jigéen ak mer ak fayantoo lii mooy li gën a fës ci li mu daan jàngale alayhi salaatu wasalaam kon leçon bii ñëw bu soobee yàlla nañ ci waxtaan ci wàllu anaajil yi injiilu Iisa la Alxuraan tudd ñoom andi nañ ñeenti anaajil nan la demee dëgg-dëgg te nañ ci waxtaan jeexale ko Seydina Iisa alayhi salaatu wasalaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf.